jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñoo ko gisandoo noonu mu doon ñi nga xamante ne si ne jamono ji rek doona daat yi bëgg dem fa nga xamante ne si ne moo di réewum Espagne wala rek fa nga xamante ne si ne moo di sa Qatar ginnaaw immigration circulaire bi nga xamante ne si ne rek daan na ska maye ba tax na rek fi nga xamante ne si ne moo di tribunal yi ak point yi nga xamante ne si ne rek fa ne li déposé li nga xam ne moo di seen i dossier mu fees dell ki nit rek ñu daat fee gis askan wi population bu bëri lool takku lool daata rek wëtali fa nga xamante ne si ne moo di tribunal yi ak poe der yi nga xamante ne si ne rek fa lañ war a defee li nga xam ne moo di seen i ay déposement pour rek bëgg a dem rek sa Espagne sa mbayum tool yooyu nga xamante ne si ne rek gouvernement bi daat na woon génn bataaxal wax na rek ku sa bëgg a dem ay la nga xamante ne si ne moom nga war a joxe rek daat say war a déposé daat say bokk ñu am nombre buñ sa war a jël waaye nag mel na loolu askan wi taaxeer la wuñ ko benn yoon noonu rek daat yi déggee ba tax kenn ku ne rek daat yi jël say papier fas kenn rek jubale fa nga xamante ne si de moo di sa yooyu la barab daal di war a amal li nga xamante ne si moo di say déposé waaye nag lan si nemmee ko rek moom jeunes yi rek daal dañ si profito bu baax wala nar see profito bu baax a baax kenn ku ne rek yaa nga jubale si yooyu la bërëb daal sa war a mën a def say ay déposition pour rek amuk yaakaar na rek da nga bokk sa ñi nga xamante ne si na ñoom rek la ñuy daal di jël fas kenn leen rek jëmale fa nga xamante ne si na moo di sa yooyu la réew ñu war faa amal ab mbay rek pour rek jàpp na na rek jamono ji rek ñoom dem foofee sa yooyu la réew rek moo di am lu leen di gënal te loolee mooy lu leen neex ba tax na rek mu fees dell ak i ay jeunes